واجلب لمن يقرأ خير مراد واسلك يا رب الورى خير مراد. Mourad TV baatu ndigal bi jëmmal jubal leeral ak ñoŋal. jërëjëf jërë ngeen jëfati mbokk yi nga xam ne ñooy bàyyi xel seen rajo Touba Fall FM fréquence 105.5 studio Mourad ak ñi nga xam ne tamit ñoo nekk ci internet bi Mourad TV ñoom ñëpp ñu ngi leen ziar bu baax a baax comme niñ koy defee ci bi ñu umee koor ba tey di wër mboolem buntu kër yi Mame Cheikh Ibrahima Fall émission ndogali tey ñu jagleel ko nag kër sëñ Ablaye Fall Ndar nga xam ni mooy ñetteel bi xalifa Mame Cheikh Ibrahima Fall ñu fekk fi tey nag ab xalifaam muy Serigne Talla Mor Talla Fall moom sëñ Ablaye Fall Ndar nga xam mooy ñaareel bi xalifa Serigne Ablaye Fall Ndar di ko ñaan bu baax rek suñu borom guddal fanam te wér ay cëram comme ni ñu koy baaxoo defee ci kër Mame Cheikh Ibrahima Fall yëpp tam ni ñu koy baaxoo def ci kër Mame Cheikh Ibrahima Fall yëpp fukki buntu kër yi ak benn seex si ak doomi seex yi ñoom ñëpp fas nañ yéene dem ci seen i penc incha allah noonu kon nag noonu la ko Serigne Ablaye Serigne Mor Talla Fall di defee nga xam ni day togg ndogu chaque jour saa su ne fii ci diwaanu Mbacke Bawal kon nag ñu ñuy bàyyi xel bu baax a baax ñi nga xam ne tamit ñoo ñu bàyyi xel di leen wax ni tey daal ñu woon fii ci kër sëñ Mor Talla Fall moom sëñ Ablaye Fall Ndar moom Mame Cheikh Ibrahima Fall Lam Fall ba mu dina gis ngeen ko noonu la dem incha allah kon xam naa ci kanam tuuti dinañ dugg ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum liggéey bu am solo bi nga xam ne mooy sëñ Ablaye Fall Ndar daa bàyyi na ko fi wàccee ko fi nag ki nga xam moom mooy ab taawam sëñ Modou Ablaye Fall Ndar di ko ñaan suñu borom yokki leeram yaatal xéwalam ki nga xam ne moom la bàyyee nag lenge yi muy sëñ Talla Ablaye ñaan ko suñu borom sàmm ko aar ko Mbàkke Seeru Xaadim donc yi nag muy togg ñu ngi koy yët nag Serigne Amdi Khady Fall nga xam ni mooy xalifa général des Baye Fall di ko ñaanal suñu borom guddal faram te wéru ciram moom Mbàkke lay toggee bu jugee Mbàkke nag ma nga jëm ca Baye Fall ga war koo jébbal magam ju baax ja Serigne Amdi Khady Fall di ñaan yàlla suñu borom defal ñu jaam ak tawfeex ci kanam tuuti incha allah. mbooloo bi sëriñ baa ngi nuyu mbooloo mi yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw di jiital ci nuyoo bi ñi mu bokkal sëriñ Abdoulaye Fall Ndar ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi di siyaare bu baax a baax seen kilifa yi bopp yi nga xamante nii fépp fuñ nekk ñu fekk leen fi ñi sant Mbàkke ak keneen kum ci mën di doon kon sëriñ baa ngi leen di nuyu góor ak jigéen mag ak ndaw sëriñ bi nee na mu ngi siyaare Cheikh Mor Talla Fall bu baax a baax moom mi nga xamee ni mooy jëwriñu sëriñ Abdoulaye Fall Ndar ak i rakkam yëpp tàmbalee ko ci soxna Mbène Ablaye ak i rakkam yëpp tàmbalee ko ci sëriñ Mame Cheikh Fall mii nga xam ne mooy caatum sëriñ Abdoulaye Fall Ndar tekki sëriñ Modou Mamoun Fall tekki sëriñ Modou Anta sëriñ bi nee na noonu mu ko waxee nag teewut xam na ki mu war a jiital waaye nag wax mooy demee noonu léeg-léeg sëriñ bi nee na mu ngi siyaare sëriñ Aliou Mbacké mee toog doomi sëriñ Abdourahmane moom maam Cerno Birahim Ndaamal Daaru di ziyaare sëriñ Jiili Mbakke moom sëriñ Abdou del bi di wëlla réew sëriñ bi di mbokkum sëriñ bi di léppam di ziyaare sëriñ Abdoulaat mi moom sëriñ Amidou Mbakke moom sëriñ Moodu Maamun Mbakke sëriñ bi mu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen sant bu baax a baax gis nañ seen taxawaay yi ngeen taxaw sëñ bi mu ngi leen di sant yéen ñëpp ñim lim di siyaare bu baax tamit nag sëriñ Modou Lumbel Ka mi nga xam ne mooy xalifab sëriñ Moussa Ka
ndax Serigne Moussa Ka murid yëpp xam nañ ko ci yoon wi ndax liggéeyu Serigne Touba li ci ëpp moom moo ko tasaare ba ñëpp man cee jot kooku nag buñ tuddee kilifa yi moom lañ ci war a teg léeg-léegi xel dafa am fu muy toll loolu moo tax waaye sëriñ bi nee na fii sa kër ndax koor gu nekk dana fi ñëw siyaare sëriñ bi saafonte ak moom sëriñ bi nee na mu ngi gërëm ndongo yi bu baax a baax ndax ndongo yi kat lépp lu am ci ñooma ndax ñoom dañuy déglu ndigal te di ko jëfe ndax ndigal lu metti metti boo ca sooboo moog lëndëm mu fajar ñooyam loo gën a dox day gën a leer ñàkk koo def nag mooy ñàkk a jëfe ndigal mu ngi mel ne lëndëmu timis loo ci gën a soobu muy gën a lëndëm kon yal nañu yàlla musal ci loolu sëriñ bi mu ngi leen di xamal ni liggéey bii sëriñ bi moo ko santaane te it bëgg na ci ak sell lool te yéen a ngi koy def te sëriñ bi xamle na ne li ci sa borom façon te ba dénk ko xaadim rasulullahi xaadim rasulullahi digal ko maam Cheikh Ibrahima Fall yool boobee ak jëfe ndigal loolee yàlla na ko sama borom defal bañ tàmbalee fa mu tàmbalee ba fii mu toll képp koo xam ne mas nga ko yor di ko def ngërëm loolee yal na egsi ci yow ngërëm loolee yal na egsi ci yow sëriñ bi nee na soxna maam Daba Buso mooy magi soxna Musli Silla moom it sëriñ bi nee na moo ngi koy siyaar bu baax di rafetlu ab taxawaayam di xamle ne moom it ci kër gi la bokk ndax rakam mu ngi ci biir xamante nañu ak moom bu yàgg ba ñuy liggéey kër Cheikh Abdou Lahad ga kon moom wóllëre la na ko sama borom musal te dolli ko xéewal sëriñ bi wax na ne képp koo xam ne teew nga fi yërmande sama borom yal na wàcc ci yow xéewali sama borom yi yal na wàcc ci yow ndax weeru koor kat day weeru jaamu yàlla ñun nag li nga xam ne moo ci doon sunu ndigal mooy ndigal la nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall ca la nekkoon loolu ñun mooy suñu ndigal loolee nag képp koo xam ne ànd nga ko ak ñun bëgg nañ la sopp nañ la ñaanal nañ la sama borom defal lay xéewal akuk wér ñu ngi siyaare Cheikh Mouhamadul Muntaxa bu baax a baax di siyaare Serigne Amdi Faalum Serif Asan ak mbooleem ay rakkam yépp Serigne bi mu ngi ñaan sama borom yàggal leen fi te dëppale leen nag ngërëmul maam Cheikh Ibrahima Fall kon nag loolu la Serigne bi waxoon nan nañ ko def jotuli ko ndax Serigne bi nee na dafa am seeni rakk yu fi ñëw ku mel ne Serigne Modou Mamoun Fall mii andi na fi ab liggéeyam liggéey boo xam ne bu rafet la boo xam ne képp koo xam ne gis nga ko da nga xam ne kii am na Pastef am na bëgg ci Serigne Abdoulaye Fall Ndar am na yéene tamit ci Serigne Abdoulaye Fall Ndar waaye nag Serigne bi sa bopp ngay jëfal ndax di tibb si seex kenn ku ne xam na ne moom moo lay jëriñ kon nag jëfam moom noonu yi la demee Serigne maam Cheikh Fall mii moom it Serigne bi nee na sa jëf rafet na lool ndax indi na fi lu tolloog 2 millions ak 2 fukki junni loolu lii jëf ju kawe la leen wóor ne maam Cheikh Ibrahima Fall day li tàmbalee ci dërëm ba ci junni la mu waxoon ni képp koo xam ne def nga ko ci ndogu sa borom am na lum la ci dencal lu kawe
loo xam ne di nga ko gis bu ëllëgee kon ñu ngi ñaan sama borom taxawu leen taxawunu defal leen ay xéewal yu bari lépp loo xam ne indi nañu ko fi bu beneenee yal nañ man lu ko ëpp Serigne Modou Fall mi nga xam ne mooy taawu Cheikh Mor Talla Fall Serigne Modou Fall mi nga xam ne mooy taawu Cheikh Mor Talla Fall jëfam gis nañ ko fi ak i rakkam yëpp ak Baye Jili ñoom moo indi gileem googi ci biti boo gisee nag ñu koy wax ci biir mbooloo mi lu baax kenn du ko xumtoo ñu ko war a yëg ñëpp nañu ko yëg ndax Serigne Modou mi te daa waxoon ne jëf ju baax soo ko weeree képp koo xam ne ab xolam set na ca dana cet am lu toll ne la nga ca am loolu moo tax Serigne bi képp ku fi indi sa teraanga mu wax ko loolu moo tax képp koo xam ne indi nga fi sa teraanga Serigne bi wax ko Serigne bi wax na ci làmmiñam ni képp koo xam ne jëf nga ngay mag di ndaw di góor di jigéen ak nu mën a toll mu ngi ñaan maam Cheikh Ibrahima Fall mu fulal la ko tam may la ak wér tam barkeel sa jëmm ci dooley Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall loolu la Serigne bi waxoon ni nañ ko jot li bu ko defee ñëpp yëg ko kon jërë ngeen jëf Serigne bi mu ngi sant bu baax a baax ñi nga xamante ni mooy waa presse bi journaliste yeeg jàngkat yeeg ñëpp ndax fu ñu tàmbalee liggéey bi di ngeen ko ànd ak ñun di jël di ko yóbbu di ko tasaare te loolu ci liggéey bi la bokk waa jant bi FM jant bi TV ak Mourad TV bu sëñ Cheikh Ndigal ak bu sëñ Cheikh Aliou Mbacké ñoom ñoo fi teew ak rajo Sud FM moom it moom ci kër gi la bokk ndax ñëwoon na daa ñëwaat jërë ngeen jëf jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ci waañ wi sëriñ baa ngi leen di sant bu baax a baax mu ngi leen di beral ak sant bu baax a baax góor yàlla yi nga xam ne ñoo turu yàlla wi sëriñ baa ngi leen di beral ak cant bu baax a baax di xam ne tamit sëriñ Ablaye moom sëriñ Abdou Khadir Fall moom sëriñ Ablaye Fall Ndar jëfam egsi na sëriñ bi mu ngi ciy bég bu baax ni mu ko waxee rek ni ko sëñ Fall waxee lépp loo xamante ni waaye def na ko ci sa bopp nga ko defal sëñ Ablaye nag ñemewut bor daa am pay ki nga xamante ne ñemewut bor am pay képp ku ko jëful mu fay la kon nañ ko waxee woon rek comme ña nga xam ne ñoo foxoon ñëw ñoom lay faj seen aajo waxam naa ko ci bokk ci deret ji kon nañ ñeme bu baax te gëm ne sëñ Ablaye Fall Ndar lu munut amul nañ koy wax bu baax a baax seen waajur bu baax wa ndax 75 am na ñoo xam ne 77 lañ judd te luñ ko woo mu wuyu leen kon nañ koy xam bu baax a baax seen waajur bu baax ba kenn du moom ndax lii kat dafa amoon ñu ne du dem sëñ Talla attanu ko bu demee ba attan ko nag bay sémbaat leneen ak leneen kon sëñ Ablaye Fall Ndar la nañuy joobee sëñ Ablaye Fall Ndar baax kenn du sëñ Ablaye Fall Ndar jërë ngeen jëf nañ njëkk ñaan alhamdulilah Fall alhamdulilah sëriñ bi lii ma wax am naa ci bay alhamdulilah amin amin yàgg fi loolu Fall te wér yàgg fi loolu Fall te wér parce que seen sama am bismillah murid na jóg Touba Fall FM ak Mourad TV ñi ngi fii ci kër Serigne Ablaye Fall Ndar mu maam Cheikh Ibrahima Fall ñetteel bi xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall ñu fekk fi tey nag ab xalifaam Serigne Talla Ablaye du ko ñaanal suñu borom guddal fanam wér cëram ñu ko buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi di ko defee noonu la ko Serigne Talla Ablaye Fall sëñ Talla ñu tubbee ko nag Serigne Mor Talla Fall mu maam Cheikh Ibrahima Fall Lampa mu dina mu nekk fii nag ci diwaanu Mbacke Paleen muy togg ndog chaque jour tey nag la fukki fan ak benn ci weeru koor ku wax nag fukki fan yeeg benn nga xam ni Baye Fall yi am nañ ci cër yu yaatu ndaxte li jëm ci wàllum yokk mi dañ koy yokk bu fan yi ak benn jotee wala ñaar fukki fan yi ak benn jotee wala kumte loolu lépp rek dañ koy yokk jébbal ko Serigne Mame Cheikh Ibrahima Fall muy Serigne Amdi Khady Fall di ko ñaanal suñu borom guddal fanam te wér ay cëram ñoom ñi nag Mbàkke la ñuy toggandoo ko waaye nag war a dem fi nga xam ne mooy Baye Fall ka kon sama yaay bi ñu la nuyoo ziar ak rajo Touba Fall FM Mourad TV ñëw fii ci kër Serigne Ablaye Fall Ndar kër Serigne Mor Talla. asalaamaaleykum wa rahmatullah
soxna si maa ngi lay fay nuyoo di nuyu waa rajo Touba Fall FM di leen siyaar bu baax di leen ñaanal di wax ni ñoo ngi ñaanal Cheikh Mor Talla Fall mii di xalifa Cheikh Ablaye Fall Ndar sunu borom yàggal ko fi lool te mu am wér ba yan bii mu yan sunu borom wayafal ko tooy ñaan saa borom yàlla mu jëm ca kaw ca kanam rek moog rakkam yeeg doomam yi yëpp di ñaanal nag sunu xalifa bu bees bi di sëñ Amdi Fall di ko ñaanal sunu borom yàlla may ko fan wu gudd ànd ak wér gu yaram moom itam nu yàgg ànd ak moom barke maam Seera Fall di ñaan man ngeen ni xëy di wala togg ndog ñun nag 6 heures la ñuy xëy daje si fii ay 6 heures la ñuy daje si fii bu nu ñëwee kenn ku nekk xam nga la nga war a def ca ngay daal di jawali cin yaa ngi nii rang kenn ku nekk sa cin nga jëm ca la nga war a jëm soxna Bintu Njaay Baay Fall mi ngi nii moo yore magasin bi mooy séddale wàllu nokkas bi ak séddale ceeb beeg diw geeg yëpp bii ñuy togg añ togg bi moom bu ni muy demee mooy ginaar ak soble kese ak nen ginaar soble nen moom la ñuy togg maanaam bu ñu ñëwee jublu ci soble si ñu tegal no ginaar yi maire yi la ñuy jox soble si ñuy xolli ak defar ñun xale yi xale yi yëpp nekk ci soble su kii ginaar yi ñoo koy defar ba mu yegg ba mu sell mel nañ ko bëgge ñu defar ko ba mu sell ñu def ko ci bool yi defar sunuy nen def ci kaw yóbbu waaw. looy soññu suñ mbokki soxna yi. suñ mbokki soxna yi nag ma soññi leen rek ñu gën a takku gën a góorgóorlu jigéen moom ca kaw ca kanam daawul des ginnaaw benn yoon mësta des ginnaaw fu ñu masaa jëm ci liggéey bu mu doon a doon jigéen dawu ca ginnaaw te duñ masa des ginnaaw it ndax ba fi mu ne nii ñu ngi takku laxasaayu kenn du des ginnaaw kenn ku nekk yaa ngi gën a góorgóorlu gën a sellal moom nag dama leen di soññi nag ñu gën a góorgóorlu lu ci waay gën a mën a sellal rek ca kaw ca kanam di leen siyaar bu baax di leen nuyu di ñaan sa borom yàlla yàggal taxawaay bi def leen ngi rajo bi di ca kaw ca kanam barke maam Seera Fall asalaamaaleykum wa rahmatullah. waa kay ba tey ñu ngi ci waañu Serigne Mor Talla Mor Talla Fall moom sëñ Ablaye Fall Ndar moom maam Seera Fall Lampa Mouridina di ñetteel bi xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall nga xam ni li jëm ci wàllu jumaa ji ak katum raay bi wax dëgg yàlla ab taxawaay ràññee na surtout nag jumaa ji taxawaayam ràññee na ko bu baax a baax ñu ñëw fii nag ci këru boppam gi nga xam ne fi la daan jaamoo yàlla waaye këru boppam gi nga xam ne fi la daan liggéey Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul këru boppam gi nga xam ne ginnaaw bi mu jotee ndigal Sëñ Fallu mu war a gas raay bi war a taxawal jumaa ji fii moo doon ab daruwaayam ñu koy wax Mbàkke Paleen ñu fekk fi tey nag ab xalifaam muy Serigne Mor Talla Fall xalifa sëñ Ablaye Fall Ndar di ko ñaanal suñu borom guddal fanam te wér cëram sëñ Mor Talla moom nit ku baax la nit ku sell la nit ku oyof la li may seede nii nag ñu bari nag mën nañ koo seede tey ji boo génnoon def micro-trottoir mën nga ko bonee sëñ Mor Talla rek danaan ku oyof ku baax ki moo tax ñu ñëw fii ci nag ci këram mu nekk koo xam ni wax dëgg yàlla ni ko buntu kër yi maam Cheikh waaye Fall di ko defee noonu la koy defee di taxawaay mu rafet yoo xam ne am na ko kon soxna si biñ la nuyoo bu baax rek ziar la ñu soxna Bintu Ndiaye biñ la nuyoo bu baax ziar la nga xam ne chaque année fii lan la lay fekk ci waañ yi ak penc yi sëñ Ablaye Fall Ndar yëpp xam ni biñ xamante léegi xam naa lee mu doon ab diir wax dëgg yàlla nin la fekkee ci kër gi noonu lan la mën a fekkee ci kër yëpp ndax xam nañ ni Sidi Birahim Fall rek nga liggéeyal moo tax kon xam naa ci waañ wi rek la ñuy sóoboog yow waañ wi ak doxalinu waañ wi. waaw asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te ànd ak wér di ñaanal sëñ Amdi Xadi Fall yéen bu oyof tooy mu yàgg fi loolu te ànd wér te ànd kooki rakkam di ñaanal Cheikh Mor Talla Fall ak rakkam liggéey bi mu somb yàlla nañ ko daan waaye yàlla nañ gën a daan sëñ Talla Fall bëgg ay rakkam fonk ay rakkam nangu ndigal bëgg sëñ Amdi Xadi Fall mu jox ko cër bu mu bëgg nag sas wi moo sas luñ kontaan la luñ bëgg la moo ko rakkam gileem yaa nga ne bàyyi jilee ko andi bàyyi jili Fall doom moo andi gileem gi nag yaa nga ne sëñ Mourou Taam andi ne nag sëñ Fallu Baye sëñ Mamoun ñoom ñëpp ku ne ni nga nag taaliba yi ku ne ni nga nag maam Ngunda Fall
Fall ma diggan dem ba mën a boole faraxati kiro njaan dem sëñ Ballaago maam Ndiaye yoro ko do njoolum gol duñu daw duñu daay sëñ Abdou Khadi Fall moo ne acca waaye acca ca kaw ca kanam sëriñ Talla gay nekk sëñ Ablaye Fall Ndar la sëriñ kese sëriñ Talla sëriñ kese bëggun bu bëggutu daal sëñ bi rek sëñ Ablaye Fall Ndar rek moo ko rakkam waaye liñ koy ñaanal mooy yàlla na yéen oyof magasin baa nga ne saa ma xëyee damay ubbi si su ma ñëwee peese leen soble taal jot ma ne taal leen natt diw ma ne ko natt leen maa yaami Gueye ñoom ñi ak yaa Aram Gueye ak yaa Daba Sall fajar lañ fi ñëw 6 heures bu ñëwee bu ñu Baye Mandiaye ñoom defaree ginaar yi ñu daal di taal defar ginaar yi raxas ba mu set defar ndawal gi raxas booli ndawal gi dañ koy ber ginaar yi itam booleem dañ koy ber neen itam ci kaw lay tege soble bi tam duñ ko boole togg ko ci digg bi la ñuy wéex def ko ci jël ne nit jal ko ci macha allah bool bu ne déedéet sëñ am nee na soble si nay tuuti rek sëñ Abdou Khadi duñ ko bari soble li mu bëgg rek la Seex Moo Taala bëgg te ñun lu Seex Moo Taala bëgg rek moom lañ bëgg Seex Moo Taala lu mu bëgg suba ba ngoon ñun taalibe yi moom lañ bëgg te dañ koy xëyal fas yéene koo gontool te nag di ñaan mu fekk ko te ànd ak dal te fekk ak tal soble bi tuuti lay doon bu defee tuuti soble ci digg bi lañ koy def jël ne ni teg ko ci kaw bool bi juróom fukki ginaar lay doon bu dee ndawal gi juróom fukki kilo lay doon bool bi ñi koy yanu ñeenta leen yan xanaa sëñ Abdou Khadi waaja waaye sëñ Taalaay gaynde moom it léegi soññee bi ci jëm ci wàllu soxna yi soxna yi ba tey jàmbaar lañ macha allah yàlla nu yàlla lafal cet lafal ku lu bàyyi faal rek ku lu bàyyi faal rek te doon bàyyi faal yàlla nu yàlla lafal cet ndax ñun bëgguñu amuñu lu may Serigne Touba bëgguñu lu may Serigne Touba Cheikh Ibrahima bëggul lu may Serigne Touba te ñun Cheikh Ibrahima rek lañ gëm ginnaaw yàlla te sëñ Taalaay suñu bunt te sëñ Taala lu mu bëgg suba ba ca ngoon ñu ngi ci maa ngi soññi sama moromi jigéen ñu gën a positif gën a dolliwaat te naam sax ñi ngi ci ndax jigéen ju ne da nga jaayante ba sa xol liw bu jëree ñu jaay takkaay dañ koy jaay bu jëree ñu jaay gestine dañ koy jaay ndax Seex Moo Taala Seex Abdou Khadi Fall barke maam Seera Fall li may wax nii wallahi asim dama koo waat sama xol barke Seera Fall xol laa waxee nii sax tey maa ngi tuub maa ngi jégg ndax ñun maanaam lii tiitar la sëñ bi sas la nga fas yéene bay waare ba mu mat ba njàmbaas kon tiitar la waaye bu nu xëyee yaa mi géye ngi nii ñu dara manqué wut juróom fukki ginaar bu dee ndawal juróom fukki kilo bu dee soble fukki kilo yi sax du mat ndax dañuy bañ mu bari ndax mu def na soble si bu mu bari diwlin bi tam soble bi tam du am diwlin du bari tuuti lañ ciy def nee ni tam li mu bëgg rek lañ koy defal waaw dara manqué wut lu ci des nag ki ñu la dese waaye moom macha allah waañ wi nag moom magasin baa nga ne diw gaa nga ne soble baa nga ne nag yaa nga ne di yeewee mën nañoo ànd gileem yaa nga ne di yeewee te sëñ Ablaye Fall dana woon du ma ànd ko ragal ku dem guerre ba ñëw sa mag dem guerre des fa nga ñëw ñu yóbbu la sa baay ne la da nga toog ci siis bi ma toog maam Fat Fall Wade jooy mu ne ko bul jooy soxna Fat Fall Wade sëñ Ablaye Fall Ndar siis bi dana ci toog sama maam la àndaloon Cheikh Modou Fall ma dem guerre sama maama moo ko jur sama yaay ñoo bokk benn baay Cheikh Modou Fatma ko jur Modou Fatma démb ku na yore ñebe mu bokk ak Cheikh Ibra lépp maam Modou Fatma jox ko sëñ Touba Cheikh Ibra mu yar ko ñu laaj soldaar mu boole ko ak sëñ Ablaye Fall ñu dem ba ñëw mu ñëw ci sëñ Ibra mu ne ko dem leen ci kilo ñu dem ci sëñ Touba mu ne ko am ngeen wasol bu leen tàggoote ba mu ko am ngeen wasol kon loolu ak cant la kon bu ma nee ba fii ba nekk sëñ Taala muy sama nijaay ma ne ci waañi mu jëlaat jëwriñ teg sama loxo te ma doon sëtu Modou Fatma Fall man loolu dama ciy sant di ko ñaanal mu yàgg te wér ak rakkam yëpp yow mii ma lay ñaanal fan mu gudd ànd ak wér di ko ñaanal waa rajo bi yëpp ak waa télé bi yëpp ca kaw ca kanam ak sama mbooloom ku ma àndal waañ wi yàlla nañu yàlla may fan wu gudd wa ànd ak wér fekketal yàlla buñu yàqu yàlla buñu yàqal ci barke sëñ Tuubaa si Ibra siyaar naa ñëpp nuyu ñëpp sëñ Xaadim Ndooy sama xarit jëwriñ sëñ Taala Gaynde ak sëñ Taala moo ko rakkam siyaar nañ ñëpp jërëjëf Moutalla Sow sa Touba jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñooy bàyyi xel rajo Touba Fall FM fréquence 105.5 studio Mourad ak Mourad TV nekk ci internet bi biir réew ak bitim réew comme ni ñu leen ko waxee sànq rek noonu la demee ñëwoon nañ fii ci kër sëñ Ablaye Fall Ndar gi fekk fi ab xalifaam sëriñ Moo Taala du ko ñaanal suñu borom guddal faram te wér cëram gis ngeen ko ni njaboot sëñ Ablaye Fall Ndar gépp fii la ñuy toggee si ndogu Mbàkke kër sëñ Ablaye Fall Ndar sëñ Ablaye Fall Ndar ak fàttali moo doonoon ñetteel bi xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall Mamadou Dina li nga xam ne moo jëm ci wàllu jumaa ji ak kasumraay bi yëpp mi ngi ko ànd ak Cheikh Abdou Fadal Mbàkke moom Serigne Touba Xaadimu Rasuul xam ngeen ni kër gi nga xam fa fi la nekk fii moo doon ab dalwaayam bu masaana jógee jumaa ja fii la ñuy dale waaye nag fii la ñuy waaje fii la ñuy wàllee nga xam ne bi béréb bii tey ñu toog
lu fi waay ñaan incha allah dina am ndaxte xalifa sëñ maam Cheikh Ibrahima Fall moo fi nekkoon doon fa liggéeyal waajuro wa maam Cheikh Ibrahima Fall waaye doon fi liggéeyal sangam ba Cheikhouna Ahmadou Bamba Khadimu Rasul Moustapha rawatina Cheikh Abdou Fadel Mbacké kon nag lii moo doon ndogul Touba ndogul maam Cheikh Ibrahima Fall ñu koy defee ci mboolem buntu kër yi maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp tey nag ñëw fii ci kër sëñ Ablaye Fall Ndar nga xam ni moo doon ñetteel bi xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall ñaanu bu baax rek ab xalifaam di ko ñaanal suñu borom guddal fanam te wéral ciram li daa moo doon dogal li nga xam ne moom lañ tànnoon tey ak rajo Touba Fall FM ak Mourad TV ngir mboolem buntu kër yi maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp ñuy dund maam Cheikh Ibrahima Fall waaye tamit di jëf ci maam Cheikh Ibrahima Fall di wax ni tamit li ngeen joxoon sëñ Mor Talla mu woo leen koo defee ci ndogu yi defal na leen ko ci dogali di ñaan yàlla suñ borom ñu fekke koy at yu bare bari te rafetul fekke ñaanal sëñ Cheikh Fall borom digal suñ borom guddal fanam te wér ciram ci kàddu gi Awa Touba Diop madame Fall fekk goog Moutada Sow sa Touba ci wàllu machine bi wàllu caméra bi di leen jaajëfal bu baax a baax di leen wax ba beneen kër ci kër yi maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall ba mu wajlu liman yaqro xayra murad wasluku ya rabbal wara xayra marad Mourad TV baatu ndigal bi jëmmal jubal leeral ak ñoŋal